góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw a daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi. jógaloo léegi nag gars yi bu nu weesoo ci Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup résultat yu mag yi pour ñu xam final bi loolu ma ne la bu nu màggalee ba ca suba ga lay doon waaw léegi nag ci ki may njëkkee addunaa ngi déglu réew maa ngi déglu supporteru Mame Ndiaye yaa ngi toog supporteru Fanta Mboup yaa ngi toog supporteru Mamy Cobra waa Thiès a ngi toog supporteru Jojo Glow yaa ngi toog ñépp a ngi déglu dama ne la nii téyeer yi sax danoo tiit ñi ngi naan Adamo yàlla bu saboté sunu ñaw yi téyeer yaa ngi naan Adamo fu mu laala baax ku nekk di sàmm sa client Adamo la muy communiqué téyeer yi dañ cee tiit jamono ji téyeer yépp danoo takku ba dëgër ndax ñoo ñaw yi ñoo wane ñaw yi waaw léegi nag téyeer bu daanu rek ci màggal gi nga daanoo waaye téyeer bu yéeg ci màggal gi nga yéegee màggal gi dafa alaa daw me màggalu ren gi dafa alaa daw me waaw léegi nag gars yi na kër yi yokk waa kër Mame Ndiaye Savon nag li ma neex ci ñoom mooy boo affiché Mame Ndiaye dañuy tàppate waaw live bi mën nañ koo tàppate ba 2 millions ñoo ñooy waa kër Mame Ndiaye boo affiché Mame dañuy kontaan dañuy bég waa Thiès a ngi yëngu Fanta Deko dugg si na waaw Ndeye Gueye dugg si na Kiné Ndiaye Rose dugg si na ñëpp a ngi seetaan Fanta ngi nii en ligne waaw Mamy Cobra ngi seetaan Mame Ndiaye Savon ngi en ligne adduna bi yëpp ngi xaar résultat Adamo lan la war a wax Adamo fan lay génn tey kan la war a àndal lu muy wax ci sañse yi waaw léegi nag Mame ak Fanta Mboup ñoom ñaar ñoom lay mujje parce que ñoom ñaar ñoom derby la damay ñëw ci ñun ñi nga xamante si nii ndawuñu waaye bokkuñu ci concurrence bi mais sañse nanu waaw ci ñooñu lay ñëw waaye tamit bu leen fàtte doomu Maam Soxna Lo bu so bu Papis borom Atlanta yaayam moo yore restaurant yu mag ja ca Atlanta waaw yaayam mooy borom immeuble Sicap Crab borom salon yu mag ja ca Atlanta doomu Maam Soxna Bousso Lo ji waaw doomu Maam Soxna Lo bu so bu Papis sañsa nga léegi nag gars yi fi may njëkke mooy damay daal di ñëw ci kii moom dama koy génnee nu mu tuddati kii na la Maam Waalo yow moom sañsa yi ban koy wax bokkoo ci yow daal xam nga lan la jëlal sa doom nga def ko sa jumelle dend ak moom mu nekk sa yaay di la conseil maanaam yow màggalu Tuubaa gi moom loo ci sol baax na yow jorul ngay wanewu sax yow bokkoo ci maanaam classement bi bokkoo ci waaw dañu laa génnee Maam Waalo waaw yow jamono ji ci yow laay njëkk waaw jëlal sa doom bi nga def ko ci sa bopp def ko sa jumelle def ko ca seex def ko sa yaay mu lay conseil di la yedd waaw yow dama lay génnee ci classement bi màggal gi moom yow màggalal ñibbi rek màggalal ñibbi léegi nag gars yi bu nu jógee ci Maam Waalo dañuy daal di ñëw ci Jojo Glow ana ñi bëgg Jojo Glow ma ne ana ñi bëgg Jojo Glow Jojo sa verre baax na Jojo ma ne sañse nga sa verre baax na sa blanc baax na gis naa ko Jojo
sa verre bi may naa la ci 12/10 sa verre bi may naa la ci 10/10 note bu ëpp 10 nag amul yow Jojo Gëlëw concurrence oo de bokkoo ci game bi Mame Ndiaye Savon ak ñoom Fanta parce que yow dama laa classé maa ngi la booyi ci VIP yi waaw yow demoo Touba nag pour defante dangaa dem Touba rek sañse pour màggal gi mais ku la xool xam ne ku am classe nga ku bari fulla nga kenn mësulaa dégg ci ay détails moo tax du ma la jël di la boole ci ay détails sañse nga te li ngeen xamul ci Jojo Gëlëw mooy lam yi mu takk ñetti lam yi benn bu ci nekk 1 million lay jar yéen ñi nga xamul ma wax leen ko tey lam yi mu takk ci loxo bi benn bu ci ne 1 million lay jar moom Jojo Gëlëw ñetti lam yi mu takk fii Jojo Gëlëw Jojo Gëlëw Jojo Gëlëw Jojo Gëlëw toj nga Tuuba waaye Jojo sa balan lan la Jojo sa balan ba nga wàccee dama yaakaar ne malaaka mee la yónni rek pour nga jël ci sama ruu gi biri la gi mu àndal mais sañse nga Jojo sa balan lan la mais Jojo Gëlëw sa balan toog na waaye lii rafet na waay mayal leen ma ay kër Jojo Gëlëw na ruus bala maa jàll ci keneen Jojo Gëlëw ma ne ko Jojo Gëlëw ay kër bala maa jàll Jojo Gëlëw ay kër waaw na ruus na ruus na ruus may leen ma Jojo Gëlëw ay kër su ma jegee ci Jojo Gëlëw damay daal di ñëw ci doomu Cees bi foo féete Mamy Cobra doomu Cees kaay ay xeetu sañse lan la mais Mamy yaa mën a solu waay Mamy lii 20/20 laa la ci may ba pare Mamy xam nga lan moo ma neex danga ñëw nga naturel wane sa teint noir présenté jamaa noir yëpp maanaam képp ku yor teint bu noir rek Mamy sagal na la ci màggal gi nan ko wax ci dee képp koo xam ne teint noir nga yore Mamy Cobra sagal na la ci màggal gi toj nga fa kaaba ga rek lay gis Mamy Cobra toj nga màggal gi Mamy sa teint noir lan la Mamy say xeetu sañse doomu Cees bi yaa dégg yow Mamy lii lan la yow non Mamy Cobra sañse nga ba pare Mamy xam nga lan moo ma neex ci yow jëla rouge ba rouge danger la ragal du ko laal mayul ma ko rouge danger la rouge danger la ragal du ko laal mayul ma ko rouge danger la mais yow Mamy yow te nag li ngeen xamul nag ci ñawu Mamy Cobra yii xam ngeen ban téyeer moo ko ñor Baye Modou Kan Masata ak Masayar moo ñaw yu rafet yi Baye Modou Kan Masata ak Sasayar ak Masayar moo ñawal Mamy Cobra kooku moo ñawal soxna bëtër waaye tamit moo ñawal buso bu babis doomu maam soxna buso loo borom Atlanta kooku mooy Baye Modou Kan Masata ak Masayar ñaw yu rafet ci Touba di tàkk rek moom la kenn du moom Baye Modou Kan sama waa ji yaa dégg yaa mën a ñëw waaye nag soxna bëtër soxna bëtër sañse nga bëtër soxna bëtër toñ nga màggal gi waaw tutu assu ñi ngi may kalaameeg tutu assu mais tutu assu man gisuma ay sañseem fan la koy dugal yow tutu assu yow sa sañse yi nooy def ba Adama du ci jot gisuma ko yow xam nga nag xale yi danoo iñaan nag dee leen ma yónnee tutu assu ñi ngi ma koy bind naan ma toj na màggal gi sañse na dee leen ma yónnee tutu assu waay ñoom Fatou Ndiaye ak bébé Binta ñii seen yaay lan bokkuñu ci classement bi ñoo nga ca xale ya maa ngi ñëw ci ñoom spécial ñooñu géemoo xale yi la ñii seen yaay yi la Adama seen yaay yi lay lijjanti àtte leen ba pare doog a ñëw ci xale yi ndayee jiitu doom may leen ñu bat maa rek ñi ngi ñëw waaw léegi nag
Baye Modou Kane Masata ak Masayer moo ñëw yu rafet yi ngeen di gis Mamy Cobra sol waaw waaye tamit Baye Modou Kane Masata ak Masayer moo sàjjal soxna bëtër waaw soxna bëtër ma ñëw ci soxna bëtër gaa yi gis ngeen soxna bëtër lu mu sàjj soxna bëtër gis ngeen ko Baye Modou Kane ko jàllale fii soxna bëtër njaru nga tey nga sa sañ sa rafet na cey bëtër toj nga réew mi waaye nag waaw bu nu jógee ci Mamy Cobra damay ñëw ci yaayu maam Ndiaye Savon nag na bàyyi xeesal bi mag du xeesal faaw ma sànni la ay xeer ban la zoomé tey yaa ngi mel ne kaña goo xamante si nii dafa dugg ci ndox ñu koy wowal parce que lii lépp ay kii la day yàq yaram bu gum nga ma nga mel ne faatuloo bi miis bàyyil xeesal bi bàyyi koog maam bàyyil xeesal bi miis tey ban zoomé ca kanam gi yaa ngi mel ne kaña gu génnee ci géej gi ñu weer la di xaar nga war ban tabaskee la mooyul xeesal bi miis bàyyi miis yow chaque jour yaa ma yëngal bëgg naa maam mais yow laa mënut a supporter miis danga may merloo ñu zoom la nii ci caméra bi nga mel ne daakaande bu fanaan waa miis lii lan la ay waay miis yaayu maam bàyyil xeesal bi ba goog sa doom miis dinaa jooy de miis bàyyil xeesal bi waaye xoolal ma lii man dinaa dee waay màggal gi kenn xamul lan la léegi nag bu nu paree ci Jojo Golo daa di pare ci Mamy Cobra dañuy daal di ñëw nag ci ñaari grand dame yi partagé leen live bi ñaari grand dame yi la ni ñëw am na ci diggante bi ongul yi mu tegoon wane ko ci photo bi bokkut ak yi ongul yi sensé nanu kon foofu Fanta Mboup day marqué benn point beneen bi ci tegu bu ñëwee ci wàllum bopp ak defar maam mayoon naa ko ci 10 parce que dafa teel a liisal teel a dugg Touba Fanta Mboup boobu mi ngi ci salon yi di wut ku ko defaral bopp beeg ku ko defaral ay mëgg ak ay traversé loolu da ngay yàq sa temps parce que point doo ko fa marqué foofu maam moo fa jëlagun kii ba léegi nag loolu moo nekkoon résultat démb yi ba tey nii may wax ak yéen nii maama nekkoon ci kaw démb maama nekkoon ci kaw léegi nag dañuy ñëw ci tey waaw ci ki may njëkk a wax bala maa wax sañse yi damay rappelé waat la ma waxoon démb ñu répété ko sañse yi dinaa ci ñëw benn par benn waaw léegi nag ñi ànd ak Mame Ndiaye Savon nanu envoyé ay cœur yu rouge ñi ànd ak maam ay cœur yu rouge bala maa décortiquer sañse yeeg yooyu waaw cœur yu rouge ñi ànd ak Mame Ndiaye ana sama big bi ndax résultat yi après màggal la mais li dafa am solo nga koy jàpp di ko bind cœur yu rouge ñi ànd ak maam na kër yi di xonq ma di ko gis une minute moo des ci temps bi rouge rek kër yi rouge nay xonq ñi ànd ak maam waaw mami baa ngi noonu ak a bëgg maam démb moo njëkk a maye waaw léegi nag Mame Ndiaye Savon ñu ko may kër yi rouge bëri na trop léegi kër yi rouge yi Mame Ndiaye marqué na ci ay points fi mu toll nii waaw mi ngi ci lu tolloog 40 démb 50 la woon tey 40 la am ci ay kër yu rouge waaw léegi nag képp ku bëgg Mame Ndiaye envoyé pistolet déglu leen wax ji bu baax pistolet yii di dàkk nii frrr ku ànd ak maam yónneel pistolet waaw mu gaaw temps bi nag 2 minutes lay durer 2 minutes na pistolet yi ñëw na ñëw waaw pistolet yi temps bi dem na Fanta Mboup démb lii ko daloon temps bi ñëw Mame Ndiaye Savon maye na fi 5 pistolet gisuma pistolet yi na ñëw waaw Fatima joxe na benn
pistolet yi laa wax pistolet yi waxuma kër wuy ma waxuma kër pistolet yi laa wax waxuma kër waaw kay Fatima joxe na ñaari pistolet ngi noonu ñetti pistolet ci Mame Ndiaye maa ngi koy compter de waaw ñeenti pistolet ci Mame Ndiaye da ngi gis yéen a ngi gis de bu leen wax damaa far nag juróomi pistolet ci Mame Ndiaye Savon bu leen wax damaa far de juróomi pistolet ci Mame Ndiaye Savon juróom benn pistolet ci Mame Ndiaye Savon yow da nga wàcc Touba def shooting soo ñu bari dañoo indaale vidéo jële def shooting Dakar indi ko Touba ana ñen ñoo def shooting soo fante boobu naa xoolaat say vidéo ndax am na boo xam ne moom gaw ma ne soo la boobu foog naa du soo Dakar nga ko defee am na yu soo nag waaye maam soo lay def di dugal maanaam shooting soo dafa am shooting froid am daa am ay shooting yu sedd gu yu comme glace yooyu moom mooy yi ni defee Dakar ak fa nga dëkk indaale ko Touba shooting yu Dakar ak Touba taxul ñuy wax màggal Mame Ndiaye Savon nag ay show lay def maanaam shooting yu tàng jër di lakk bi jógee ci four bi moom lay génnee damay àtte rek faruma de faruma fanta sa tuur dina ñëw fi mu toll nii maa ngi ci tuuru maam léegi nag fi mu toll nii maam jamono jii may ni wax ak jën mi ngi ci 15 xaw ma 14 salo 14 xaw ma 15 solo Mame Ndiaye mi ngi ci maanaam màggal gi ba mu commencé ak léegi Mame Ndiaye Savon mi ngi ci 15 xaw ma 16 ci ay solo sañse mi ngi ci 15 xaw ma 16 waaw jëlal ma noir bi mi ngi ci 17 nee nan jëlal ma bii noir simplicité Mame Ndiaye Savon ay oram yu simple maam nga am classe ba pare joxoñ baaraam bi daan ne number 1 lii signe la buy wax mais gars yi xamuñu ko maa leen koy tekkil number 1 nii nga def jàkkaarloog jumaa ji yaa bëgg sëñ Fallou nag te riche maam lii lan la maam lii lan la ci sañse man noir bi daf ma jaaxal c'est que noir bi moo rafet goo xam ne ànd koog pochette yi mu kase say or yem non maam mention spéciale ku la xas si màggal gi man la xas man tey xooluma côté bu négatif de déedéet lu rafet laay xool ci yow di ko wax parce que nag taxawaayu juste laa taxawaale askanu Sénégal ñoo ne ma képp ko sañse ci màggal gi Adama moo koy fësal mooy wax résultat yi mooy wax dëgg moo tax ñu jël ma dénk ma màggal gi comme nit ma dénkee woon élection yi passé diggante Ousmane Sonko Macky Sall maa doon joxe résultat yi ñu dénk ma ko ginnaaw suba la résultat yu mag yi di génn final bi laa koy joxe mais nii damay décortiquer solo yi mais maam sañse nga maam yaa xàll yoon wi de déedéet maam yaa xàll yoon wi de waaw ñu bari ci ñoom bu ne suba la màggal lan daan sañse da nga ñëw indaale say sañse fës rek ñoom ñëpp commencé sañse avant màggal kon nag yaa sotti yoon wi dëgg neexul yoon wi yaa ko génnee say xeetu sañse rafet na say xeetu sañse rafet na nice na maam waaw maam bu ma jógee ci noir bi nag bii dafa mel ne anamu maam jëlal bii sa tat oh maam bii du ma bëgg lu dul génn te xam nga lii la lay bëgg ñëw dugg ci écran bi xool photo bi jox la ñaari bisu gauche droite ci digg bi rek dem tëddi nelaw man loolu laay bëgg ci photo bi man ñaari bisu gauche ak droite ci digg bi rek dem tëddi maam lii la te nag maam li nga solu nii indien yi ñoo koy soloo xam nga indien dafa rafet tey ji bu la tegaloon son boobu suuri korea vidi bangela wari serege fingi dangela vingala oma kuku non da ngay toj réew mi maam lii garaaw na mais maam lii lan la ci xeetu sañse nga def belli nice non bii rafet na maam sañse bu ci nekk bi ma la tegaloon may naa la ci 20/20 bii nii may naa la ci 20/20 man a dëgg rek laay àtte
waaye ma ñëwaat ci maam ba tey ma ñëwaat ci maam non beneen photo maam Njaay bi moom lu tax téléchargé wu ma ko fii balaa bi góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw a daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi